asalaamaaleykum ñu ngi nuyoo ñi ñuy seetaan ñëpp fas yéene aborder quelques points rek ci waxtaan wi tey nag duma sori ci débat économique bi donte am na solo xanaa ñenn ci ñu jiitu wax nañ ci duma sori ci scandale yeeg musiba yi fi am ci këpp alalu réew mi wax nañ ci it ak yeneen yu mel noonu yoo xam ne yu am solo la ndax yàgg nañ cee àddu ba askan wi yëpp xam lu ci suñu position te luñ ci wax rek teg nañ ko ci xam-xam ak ci ay documents ak ay chiffres yu leer defe naa kuy Sénégalais rek xam nga lan mooy mbébétu Yewwi Askan Wi ci réew bi te mbébét boobu dañ koo lal d'abord ci càmbar gi ñu càmbar réew mi nuñ ko yoree ci yorin gu bon ba mun a wax sénégalais lan moo tax tey mbay mi suuxe napp gi suuxe càmm gi suuxe industrie suuxe ak yeneen te loolu mooy réew du ay tali ak ay stade réew koom-koom la d'abord koom-koom mooy meññ loolu boo ko amul koom-koom googu boo ko amul ba mu mun a meññ loolu da ngay jël say avion di wër rek di leb ba tey daanaka leb nañ lu ëpp lañ ñu mayoon ñu war koo mun a leb kon tey du ma sori ci loolu donte ci sama conclusion dinaa ci wax as tuut li may gën a waxtaanee ci ak yéen mbokk yi mooy tolluwaayu réew mi ndax sénégalais bu nekk fi mu toog nii xam na réew mi fu mu toll ak li nga xam ne mooy liy yoot réew mi léeg-léeg dinaa toog xaw see am tuuti sikki sàkk ni peut-être am na lenn ci sénégalais yoo xam ne xamaguñu tolluwaay réew mi ak li nga xam ne mooy ay danger yoo xam ne ma ngay raam wala yegsi na sax tey nag ci loolu rek laa bëgg a waxtaan ci benn ci poñ yooyu mooy li nga xam ne xamuñu ko woon ci réew mi wala du woon loo xam ne dafa lalu rek toog ñu koy gis bés bu ne réew mi yàgg na am jafe-jafe réew mi ab yàgg na am yëngu-yëngu waaye li ñu tàmmoon di xam mooy ci ay jamono la daan am waaye ñëpp dañu jàpp ni Sénégal réewu jàmm la ñu am lu rëy loo xam ne ñi ñu jiitu ci réew mi def nañ ko ci mooy ci wàllu diine muy ci wàllu politique ndax nag réew mi ñun dañoo ñëw fekk ko fi dañ ko doon te dañ ko doon fekk ko ci jàmm loolu dafa am ñu ko dox ñu ko liggéey ci wàllu politique ñi njëkk a jël politique ci réew mi ba ñu jox leen indépendance seen yitte bi gënoon rëy mooy nu ñuy def ba tabax lu ñuy wax nation ak état bokkuñu nation mooy nit ñi ci seeni waaso seeni xeet seeni gëm-gëm yàlla def ñoom ñëpp ñu bokk benn déew nu ñuy def ba ñoom ñëpp nag ñu am bennoo état nag mooy li nga xam ne moom la ñu teg pour mu doxal ñaar yooyu bokkuñu seen yitte bu njëkk mooy woon nu ñuy def ba tabax nation ba kenn du fi tudd xeet wala diine wala région boo dëkk wala yu mel noonu seen ñaareel yitte doon nañ tabax état bu dëgër boo xam ne day dox ci ay règles ñu xam ni lii mooy état nii lañ koy doxalee fii la yem lii nga moom lii moomoo ko lii mooy sa sañ-sañ te loolu def nañ ci liggéey bu rëy kenn neewul mat na de waaye bàyyil nañ ñu fi héritage boo xam ne bari na réew bu ñu wër te amu ko ci nation ak ci état jamono jii nag danger bi gën a rëy bi nga xam ne mooy yot Sénégal mooy yooyu la ñu yàq nag moo tax ngeen dégg ñu naan ceeb bi surfacturé nañ ko ci loo xam ne dañu ne woon pour xettali Sénégal la ci feebar bi bañ demee président Sarr bi ñu recevoir ni fàttali ku leen sama discours bi ma génnee nee na li ma leer ba leer mooy coowal séddoo bu jaarul yoon dina am ci ceeb beeg diwlin beeg yeneen ak yeneen nee nañ leen lu ñu leen mës a wax jamono dox na ba ngeen teg ci seen bët vidéo yaa ngi fii gis naa xale yi di ko partagé loolu moo tax tey ñuy wax ay problème contrat armement ndax dañoo jalgati ni nga xam ne noonu la réew di doxee noonu lañ fi bàyyi woon charte yi lu ñuy commandé dafa am fu mu war a jaar ñu bàyyi ko fi dem ci leneen
loolu moo andi milliards yi ngay dégg ci jël nañ ko fii jël nañ ko fële tey ñu ne la Prodac suba ñu ne la 94 milliards gannaaw suba ñu ne la kenn xamul réew mi waaye bi ci gën a garaaw mooy violence permanente fitna bu sax daa iman boo xam ne tey Macky Sall saxal na ko ci réew mi te jublu ci nag képp koo xam ne nee nga bokk maak moom gis-gis ak pas-pas fitna googu violence boobu ma ngay màndargaloo d'abord ci li ñuy wax violence verbale parce que fitna bi gën a métti dal bi gën a métti ci li ñuy dal ci nit léeg-léeg ci làmmiñ lay jóge làmmiñ ndax seen deret seen der seen réputation kenn ku ne bosu moroom dafa sacré ci moom tey rek ngay dégg Sénégal fi ñu toll nii nit mën a dem télé wala rajo dugg ci vie privée jàmbur wax ci lu bon loolu mësuñu koo xam Sénégal du suñu aada du suñu diine du suñu état moo ne soo jëlee code pénal lañ ca bind ci lu jëm ci loolu kenn xamul lu mu toll procureur rek bu defoon liggéeyam kenn dootu ko def jamono ji rek nga ñami gis ku dem taxaw ci télé wala ci rajo ne rey leen diw procureur ne sama yoon new ci te jamono jooju xale bu génn publier sur Facebook ñu ne la ñëpp yam dem tëj publier yaay reetaan émoticône lañ koy xaw ma nga publier ko ñu jël la tëj la kaso te li gën a suuxat violence boobu mooy impunité bi ma wax mooy soo tafoo ci Macky Sall ku la neex saagal ku la neex xasal ku la neex waxal lu bon ci moom dara du la ci fekk ñaareel màndarga violence boobu muy violence buy exprimer wu ci lépp loo xam ne neexul Macky Sall violence bi muy exprimer par exemple ci collectivité locale barki démb bi muy def sa journée là politique dafa ne moom la soob mu téye les fonds de transfert loo xam ne constitution ak loi moo ko fi teg ne état bi comme moom li muy dajale da koy dajale ci collectivité locale bu ne muy TVA bi muy impôt sur les sociétés muy beneen l'impôt am na ci loo xam ne dañ ko war a delloowaat collectivité locale yi loolu du sañ-sañu président mu naan maa koy téeg maa koy joxe rien rek que pour métital collectivité locale yi te soo métitalee collectivité locale xamal ni du maire bi nga métital de ndax moom am na dépense am waaye li waroon dem ci askan wi ngay xaj askan wi la ñu waroon defaree tali wala ñu defar ko poste de santé yi wala école primaire yi ñu jox leen seen fourniture nga téye ko ngir politique rek parce que nee nga yaa ngi xeex Ousmane Sonko wala yaa ngi xeex Barthélémy Dias wala yaa ngi xeex Adama Sarr wala yaa ngi xeex Yankuba Diémé loolu ban est-ce que am na lu ko ëpp ci violence wala ay sénégalais yu am sañ-sañ ñun dañu am loi boo xam ne dafa ne liberté d'association tey presse bi am ngeen benn syndicat mais saa su leen neexee yéen ku mu neex ci yéen ngeen jóg ne dañuy créer suñu syndicat yoon moo leen ko may la preuve sax am na association yu bëri dañuy dégg Synpics dañuy dégg CAP dañuy dégg keneen ak keneen mouvement citoyen ñaata la woon ñi ko fi njëkk a lancé benn la woon tey ñaata mouvement citoyen ñoo am société civile ñaata la woon ñaata am parti politique benn fi amoon Sénégal benn tey ëpp nañu 300 et quelques partis politiques centrale syndicale CNTS lañ fi xamul ñaata centrale am c'est la liberté d'association kenn ku ne am nga sañ-sañ ne man ak diw bu ngeen matee ñett rek am ngeen sañ-sañ ne ñun de ñoo ba ko gis-gis ña nga sañ suñu association mu ñeme taxaw ne fii benn association moo fi am amul rectifier suñu neexee ñu def association maire kese yoon moo ñu ko may te ñuy dalal xelam nag association bi am na de te munu ci lu toll ni tarfata ay mais loolu lan moo ko gën a rëy ci violence ak ñàkk xam lan mooy attribution président de la république inculture d'état bi nekk ci président Macky Sall musul am ci kuy président ci Sénégal Habib dafa wax problème mu bopp man dama jàpp ni ñàkk xam-xam la parce que saa su génnee ci feuille bi ñu ko bindal war a taxaw rek wax dina wax lu ëpp wala lu matut loolu ñàkk xam-xam la xam nga nguur mun na dab nit
nguur mun na dab nit kii nag nguur da koo dab moo tax tuutil mulka man tasha daal nañ ko gëm rek loolu nañ ko bàyyil yàlla rek